الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ci Washamsi TV bi nga xam ne ñu ngi leen di indil ay jotaay te jotaay yooyu dañu di ko tënk ci alquran di ko tënk ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam en tant que jullit ak it ñu gëm ni alquran lépp a ngi ci yore na njariñul àddina bu dul jeex yor njariñal àllaaxira boo xam ni itam ku fa dem da nga am teraanga bi la yàlla teral ilaa yawma maanaam ba teraanga bu amul yemukaay rek ndax xam nañ ni àddina moom dund la boo xam ne dafay am fu mu yem mais àllaaxira moom dund la boo xam ne dafay continuer ñaari béréb yépp muy àddina di àllaaxira alquran dana la ci jàppale bu benn bu ci nekk nga am sa teraanga ndax yàlla moo wax ci alquran ni waliman xaafa maqaama rabbihi jannataani ki ragal yàlla ragal boroomam dina am teraanga ci àddina dina am ëllëg ci àllaaxira teraanga boo xam ne yàlla daf ko koy terale ak yonent yu baax yi ak saxaaba yi tey nag bala may ñëw ci dugg fenn damay indi li yàlla gën a bëgg ci nit muy xel ndax nit loo mën a gis ci moom xel moo ëpp solo ci moom ginnaaw wér boo xasee ba wér mooy na nga fexe ba sa xel di liggéey ndax yàlla dafa bind xel ak ruux mu jël ruux féete woo ko xamalu ci kenn dara ndax qul yasalunaka ani ruux waaw yasalunaka ani ruux danañ la laaj lan mooy ruux waaye rek da ngay wax ni ruux qul min amri rabbi mi ngi bokk ci mbirum yàlla bi nga xam ni moom moo ko xam kon nag tey ñu indi leen wàllu xel alxuraan tudd ko ci anam yu bari ma joxe woon ci lii tax nit ki am xel nga xam ni mën na nekk boroom xam-xam bu mag soo ko defalee sa doom jàppal ni kooka yàlla dina ko may xel moo xam ni tabaarakallah xel mu rëy xel mu ñaw te it xel mu baax lay doon su dee jàng école ba mu nekk kenn du ko fa tane su dee concours maanaam sax bu góor-góorloo mën na dem sax ba nekk savant insha allah ci barke alquran te mooy aaya bale ca sóoratu baqara yàlla di wax ni inna fi xalqi samawati wal ard wa ixtilaafi leyli wa nahaar wal fulki lati tajri fi lbahri bima yanfau nnaasa wa ma anzala allahu min alsamaai min maain fa axyaa bihi al arda bacda mawtiha wa bassa fiha min kulli dabbatin wa tasrifi riyaahi wa saxaabi musaxari bayna samaai wal ard la ayatin li xawmin yaqiluun mu ngi ci suuratu baqara léegi nag soo ko bindee fukki yoon ak ñeent mu jox la li mu 14 mooy wahaabu turu yàlla wi ñuy tudde wahaabu lu muy tekki mooy mayekat bi nombre boobu nga koy bind ci aaya bi mais nag da ngay ut mag ñi dañ doon wax ni diggu géej fekk diggu géej dañ ko tuddee diggu géej mais ñiy dem ci géej bu ñu duggee ci géej gi ba fa xam ni foofu la ndox mi dootul yëngutu ndox mi ni tekk ndox ma foofu lañ koy wute su ko defee nag boo ñëwee moom ngay boole aaya boobu nga bind 14 fois jox ko sa xale yi nga xam ni bëgg nga yàlla def ci ñoom xel mu rëy te dinañu mucc seen àdduna te li ñuy jàng itam yàlla dina leen ci defal ndam léegi nag soo leen ko defelee moo xam da nga ko def ci lu mat nga am ci lu mat 10 litres wala lu ko manqué ndax ku dem ba foofu moom mën na la fa wutal ndox mu bare yow soo ñëwee nag bu la neexee li ngay def ci aaya bi mën na toog mën na nekk rek 1 litre léegi nag ñi nga koy jox da nga leen ciy jox genn wàllu kaasu ataaya bu ñuy tëdd moom la ñuy tëddaale ba litre boobu jeex ñoom xale yi
bu litre boobu jeexee su fekkee da nga leen di defalaat beneen litre kooka moom ñu ngi koy def saa suñu xëyee bala ñuy lekk mu jiitu ci ñoom moo tax aay dafa baax mais lu naqaree def la ndax mën naa am nga fàtte ba doo xam ba doo fonk niñ la ko waxee nga fàtte ko su ko defee xale bi daf ci fonk daf ci teg xalaatam papa ji teg ci xalaatam yaay ji teg ci xalaatam ñoom ñëpp ñu sukkandiku ba kenn du ko fàtte ku ko bëgg a fàtte rek sa moroom fàttaliku la mooy liitar bu njëkk bi saa sooy tëdd xale bi nga jox ko ci diggu kaasu ataaya ñoom ay xale nag ñu bari mën nañ ko bokk waaw du kenn rek xale yu bari sa njaboot yëpp mën nañ def bu ñuy tëdd rek ku nekk nga nattal ko kaasu ataaya mu tëddaale ko benn góor sax dafa ma ci wax ni ma xanaa xamoo ni loolu nga wax même bu dee xale buy saw lal boo ko koy def sax sawum lalam moom mën a arrêté te bokkul ak tabaarkàlla bokkul ak xéewal googu nga xam ni yaa ngi ko koy def kon xel mi dina rëy xel mi dina ñaw xel mi dina yaatu te dana am feebar bu nekk ci biir yaramam ala kulli xaal feebar boobu daf koy fajaale kon loola muy aaya bu nekk ca suuratu baqara beneen bi nag ma di leen andilil beneen njariñ yépp mu sukkandiku ci alquran mooy dangay wut benn garab bu ñuy tuddee rëbaa rëb ñenn ñi nag di ko tuddee rëb-rëb bu dee Saalum ñoom dañ koy tuddee rëbaa rëb mais bu dee ci côté Kajoor bi jëm ci Njaambur ak Bawal ak Gànjool ñoom rëb-rëb lañ koy wax mais nag uuteeg tudd yëpp teewul garab gi di nekk benn seen làmmiñ moo uute mais garab gi moom benn garab kese la léegi su fekkee nit la ko xam ni dafa am problème mu bët moo xam façon bët bu mënti doon mais nag waxuma cataracte moom waxuma ko comme koo xam ne dafa am tension bët ku mel ne dafa am glaucome bu yàlla dogalee mu di ko naan bët yi dina leer te tension bët boobu insha allah yàlla dana ko fajaale bu fekkee nag bëgg nga yàlla musal la ci cataracte kon reen bi da nga koy booleet allahu nuuru samawati wal ard masalu nuurihi ka miskaat fiha misbaaxun il misbaax fi zujaajatin zujaaja ka annaha kawkabun duriyun yuuxadu min shajaratin mubaaraka zaytunatin la sharqiyatin wala garbiya yakaadu zaytuha yudiu walaw lam tamsashu naarun nuurun ala nuur yahdi llahu li nuurihi man yashaau wa yadribu llahu amsalan linnaasi wallahu bi kulli cheyin alim aaya boobu li nga koy bind du bare ñetti yoon dañ ngay bind aaya bi ñetti yoon trois fois nga koy bind daal di ut saafara def ut rëbaarëb bi nga baxal ko comme bu dee takk bu ndaw bi bu dee takk bi mën nga ko baxal ci lu mat 2 litres nga ko baxal mooy bu dee takk bu ndaw ndax dañ ko def comme genre xànc la dañu koy jaay dañ koy def comme ay xànc takk yu ndaw yooyu nga togg ko ci 2 litres daal di jël aaya boobu nga xam ne mooy allahu nuuru nga jaxase ko su ko defee nga di ci naan bu yàlla dogalee nga di ci naan su fekkee ku am tension bët la tension bi dafay daal di wàcc te du ko wàcc ba di ko gaañ maanaam dafay xool wàcc bu normal te bëtam yi dina commencé di leer te su fekkee glaucome la yàlla mën na dogal tension bi bu bëggee lakk lumière yi ci bët bi aay maanaam ndox mi ak aaya bi dañuy éliminer tàngoor woowu xam ni moo mën a lakk lumière ndax bët ay ampoule yu bare la su fekkee ko am glaucome la boo moytuwul bu farluwul ci silmax la jëm ndax tàngooru tension bi dafay lakk ampoule yooyu ci biir bi nga moo tax bët bi commencé di lëndëm ndànk-ndànk bët bi di commencé di lëndëm ndànk-ndànk bu ampoule yi jeexee nag boobu bët dootul gisati su yàlla dogalee nag nga jël garab googu muy rabaara boole ko allahu nuuru mën na faj tension bët bi mën na fajaale itam ku yàlla dogal mu am cataracte boo xam ne soreegul yàlla mën na dogal mu saafara ko ba dootul am jàngoro bët boobu mu daal di ciy jóge wér mag mi sax wax nañ ni ku ko xas ba am dëgg-dëgg ku koy faral di naan jaratul sax comme ñuy takk ay weer yu muy ëpp nga xam ne dañu dem ba seen bët lënd mënatul nee na su fekkente ni yàggagul
mais nag na ngeen bàyyi feebar bu chronique nag waxuma ni kenn mënu koo faj mais gënu ca mooy ki nga xam ni daal óor na ko ni feebar bi soreegul bu jëlee aaya boobu boole ko rabaarat bi ala kulli xaal yàlla dana ko defal sutura bu baax dana ko defal xéewal bu baax dana ci wér. kon tey ma indil leen luy yokk xel indil leen loo xam ne nag fa tabaarakallaahu doomu aadama bu ko jëfandikoo dana am bët yu leer, ndax bët dafa baax ci dund ni xel baaxee ci dund doomu aadama noonu la bët baaxee itam ci dund doomu aadama. ndax sax gaa ñi dañuy wax ni pourtant xel mooy gis mais bët dañ koy jox lumière ñu ne ah kay ndax su doon woon loolu kon silmaxa dafay tëdd ni gént naa gis nàngam gént naa gis nàngam gént naa gis nàngam kon lan moo gis xanaa du bët yi te dafay gis carrément di leen nettali li mu gis. kon loolu nga gis ni xel lu am solo la ci nit. kon lépp loo xam ne dina tax sa xel yokku sa xeli doom yokku su boobaa ndax li tax dafa am lu kenn mënul wax, am na loo xam ne kenn mënul wax ndax suñu doom yi lan moo tax ñuy gàtt xel ba nu ñu nangoo jàng, lan moo tax itam suñu jàngee ba pare li leen jëriñ wala luy jëriñ seen réew duñ ko xam, pourtant am nañ xam-xam mais kon xel moo des. su ko defee loolu xale yi dinañu am xel mu rafet, dinañ am xel mu rëy te itam jàng diplôme bu ñu bëgg rek bu ñu góorgóorlu ala kulli xaal danañ ko amal. te nit ki bu xasee ba neex xel ba commencé ubbeeku ci njàng rek dafay daal di sawar, kenn du ko wax ni kay jàngal, moom ci boppam moom mooy jàngal boppam sans ñu ni ko kay jàngal. kon loolu ñu di ko bàyyi xel bu baax a baax, ndax yàlla ci boppam bi mu yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko jox naa la diine, mais diine ji nag dafay tegu ci ku am xel diine ji war na la, ku amul xel bokkatoo ci diine.